asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo ñi ngi wéy di nemmeeku taw ci réew mi ci bëccëgu tey ji rek jot nañoo nemmeeku taw ci boori bët saalum réew mi waaye ci gox yu ci mel ni Kaolack ak Kaffrine tamit jot nañ faa nemmeeku taw te loolu moo nar a wéy incha allah ci guddi tey ji jëm ba ëllëg ci fajar taw yoo xam ne dinañ ko am incha allah ci boori Sine Saalum réew mi jàpp Kaffrine waaye tamit ca bët saalum réew mi dinañ fa nemmeeku taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu incha allah ëllëg tamit tàngoor goo xam ne dina xaw a desandi tuuti ci boori bët gànnaar réew mi jàpp penk muy zone Podor jàpp Matam incha allah ëllëg ci digg bëccëg bu ñu àggaleeg animation satellite bi dinañu gis ni incha allah guddi tey ji dinañu am ay niir yoo xam ne dinañu muur asamaan si ci boori bët saalum réew mi jàpp sax tuuti boori Tambacounda ñëw ba boori Kaffrine incha allah ci sow réew mi tamit asamaan si dina xaw a muuru tuuti ndax niir yoo xam ne dinañ ko fa amandi bu dul loolu nag ëllëg incha allah tamit dinañu am niir yoo xam ne dinañuy ñëw léeg-léeg ci dëkk bi ci boori digg réew mi jàpp bët gànnaar te ci guddib tey ji incha allah jëm ba ëllëg ci fajar comme ni ma leen ko waxee dinañu nemmeeku taw foofee guddib tey ji asamaan soo xam ni dina bëri niir comme ni ngeen koy gisee ci satellite ci image bi ci daanaka réew mi yëpp sax nag la ñuy wax taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënu ci bët saalumu réew mi waaye dinañu yéeg incha allah ba boori Tambacounda ak Bakel ñëw sax ba boori Kaffrine te taw yooyee tamit mën nañu laal Fatick ak Kaolack bu ñu ñëwee ba ci booru sow réew mi nag asamaan si dina niis dina xiin sax nag la ñuy wax ndax am nañu yaakaar ni mën na fa taw incha allah ci guddi tey ji jëm ba ëllëg ci fajar muy goxu Thiès Ndakaaru waaye tamit fële ca Mbuur bu ñu xoolee wàllum température nag température yi dinañu toll ci ñaari fukki degré ak juróom benn ca Kolda ak Kédougou incha allah ci guddi tey ji jëm ba ëllëg ci fajar dinañ ko nemmeekuwaat incha allah fële ca Diourbel ak Linguère muy température tamit ñaari fukki degré ak juróom yu ñuy xaarandi incha allah ci boori digg réew mi comme ni ngeen koy gisee ca Ndakaaru gisaat ko ca Mbuur ak ca Fatick te dinañ ko nemmeeku tamit fële ca Sédhiou ak boori Tambacounda bu ñu xoolee ca Ziguinchor ak Louga incha allah guddi tey ji la ñuy am température yi nga xam ni ñooy gën a néew nar a toll ci ñaari fukki degré ak ñett boori penk réew mi nag température yoo xam ne dinañu xaw a kawe tuuti la ñu nar a am incha allah fële ca Matam ak température boo xam ne dina toll ci fanweeri degré bu ñu demee ba ëllëg incha allah nag tàngoor gi dina xaw a desandi tuuti ci boori Podor jàpp Matam donte dina wàññeeku ndax ñi ngi xaarandi température boo xam ni dina toll ci ñeent fukki degré ak ñaar ci gox yooyee muy température yi gën a kawe te bu ñu ñëwee sax ba boori Linguère Diourbel jàpp Kaffrine dinañ fa amaat incha allah ñeent fukki degré ci ëllëg ci digg bëccëg bu ñu xoolee nag boori bët saalum réew mi température yi dinañu toll ci fanweeri degré ak ñeent comme fële ca Ziguinchor ak Sédhiou waaye dinañ am tamit fanweeri degré ak juróom fële ca Kolda bu ñu xoolee tamit boori sow réew mi fa la température yi di gën a néewee kon ni ngeen koy gisee ak Ndakaaru mi nar a am fanweeri degré waaye tamit Mbuur dina am fanweeri degré ak ñett ci ëllëg ci digg bëccëg ci wàllum taw nag taw yi dinañu ànd ak doole tuuti ci boori bët saalum réew mi ànd ak dënnu sax nag teg ci boori Tambacounda tamit dinañ ko fa nemmeeku waaye bu ñëwee boori Kaffrine ak Fatick jàpp Kaolack sax nag am nañu yaakaar ni incha allah mën na fa taw ëllëg bu ngoon tàmbalee jàpp guddi lii des ci réew mi nag asamaan soo xam ne dina bëri niir lañ fa nar a nemmeeku incha allah ëllëg ci digg bëccëg mbokk yi jàppale ni guddi tey ji incha allah taw dinañ ko am ci boori bët saalum réew mi taw yoo xam ne dinañ fa ànd ak dënnu laal sax Tambacounda ak Bakel incha allah waaye boori Kaffrine tamit ak Fatick ba Kaolack sax nag mën nañ fa nemmeeku taw asamaan su xiin boo xam ni moo nar a laal boori sow réew mi muy Thiès Ndakaaru ak Mbuur yi nga xam ni ci guddi tey ji jëm ba ëllëg ci fajar incha allah mën nañ fa am ay taw ëllëg tamit bu ngoon si tàmbaliwaatee jàpp guddi dinañu nemmeeku ay taw ci boori bët saalum réew mi remonté tuuti ba boori Sine Saalum jàpp Kaffrine ci wàllum tàngoor nag jàppale ni boori bët gànnaar réew mi muy Podor ba boori Matam incha allah température yi dinañ fa xaw a kawe tuuti muy tàngoor boo xam ni dina fa desandi incha allah ëllëg ci digg bëccëg mbokk yi looloo ñëw seen xibaar météo ñu leen di ñaan ngeen di way di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje incha allah ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam.